allahu akbar allahu akbar. su loolu jàllee nag kon defe naa ne mën nañoo daal di dugg nag ci xasaa'isu ahli sunna wal jamaa mooy li nga xam ne mooy seen mandarga yi ñu leen di xamee. dana fexe ba ci ni ma ko waxee ci bi ñuy tàmbali mu doon lool waaye mu doon loo xam ne dana nu jox seeni melokaan doonte dalil yeeg benn tomb bu nekk ay misaal yu bari ak yu koy firndeel yoo xam ne mënees na ko cee wax waaye dañoo jublu ba baree bari ndax mu bañ a jaxase mën a joxe rek ay tomb yoo xam ne ay régal la yoo xam ne yóbbaale bi ismi da nga yóbbaale lu lay tegtal woon ñu ahlu sunna wal jamaa nekkoon. kon seen xasiisa bi jëkk muy seen mandar bi jëkk moo di ne anna asmaahum wa alqaabahum kullaha tarjiu ila al islaami wa sunna. loolu gis nañ ko ba noppi moo di ñoom ahlu sunna seeni tur yi ñu leen di tudde yëpp boo ko seetloo day dellu ci alquran ak sunna day dellu ci lislaam. koo xam ne ak kuréel la bu ñuy wutu tur boo seetloo tur wa dellu alquran ak sunna xamal ne ahlu sunna wal jamaa wuute nañoo yow foofu. kon wuute nañoo kuréel ci lii ñuy bëgg a tudd moo di ne ñoom seen jubluwaay dafa làmboo al islam buñ ko alquran ak sunna. kon seen jubluwaay ñu caagi ne dañoo tër benn sëriñ boo xam ne dañ wuuteeg alquran ak sunna ci kaw ne dañ cay yokk wala dañ cay wàññi. kon ñoom ak mu daa wuute nañ ko keneen ku dul ñoom. ñaareel moo di tur yooyu liñ koy tudd juralu leen ñuy fanaan jëm yoo xam ne bokkul ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. ñetteel ba moo di tur yooyu ñu tudd amu ci wenn tur boo xam ne day fekk ci doomu aadama yóbbu ko ba dugal ko ci biddaa. kon daal suñ nee ahlu sunna wal jamaa kan mooy dugg foofa mooy ñoo xam ne biddaa laalu leen fenn laaluñu ko fenn suñ xëyee suñ lii seen ittee mooy nañu xam la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon bañ jëfe ko xam lam doon tere bañ bàyyee ko. kon seeni tur kat wuute nañ ak keneen ku dul ñoom tur yoo xam ne yii day woote ci lii di jëme ci lii yii di jëm ci lii boo ko seetluwaat boo ci gis loo xam ne luy woote jëme ci sunna. kon booboy bu njëkk. ñaareel ba anna manhajahum huwa alqadim wa sifatu almadahib al oxra al boo ngir mu nga xam ne moo fi yàgg mooy ngirum mag ña nee na kooku mooy ngirum ahlu sunna wal jamaa. moo tax ibnu taymiya day wax ne madhabu ahli sunnati wal jamaa madhabu qadim maaruf qabla an yaxluqa allahu aba xanifata wa malikan wa shafii wa ahmad fa innahu madhabu sahaba rafawhu an nabiyihim. nee na madhabu ahli sunna wal jamaa lu fi yàgg la luñ xam la ba ñuy xam moomu muy jaarukaay wal jamaa nee na borom bi tabaraka wa taala bindagul abu xanifa bindagul malik bindagul booba Shaafi'i bindagul itam Ahmad ndax loolu mooy xàllu saxaaba ya wa nga xam ne ñu ngi ko jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. kon moomu ngir moo fi yàgg. mu ne nag bu wuteeg loolu fu mu mën a doon nee na kooku da ngaa dugg ci biddaa. képp koo xam ne ngërum ahlu sunna wal jamaa kooku mooy dugg ci biddaa. kon kenn ku mën a nekk ci leneen lu bokkut ak ngërum ahlu sunna wal jamaa loo xam ne da ngay wax ne ku génn ku nekk yaa ngi ci biddaa ku dul ñoom dong ñoo am loolu. képp ku génn mu dugg ci biddaa. leneen lu mu mën a doon nag am na ci yoo xam ne sax boo ca nekkee doo mën a nekk ci sunna far maanaam la lay dugal ci sunna muy génn ci. su fekkee lu mel noonu la kon foofu wute na lool li nga xam ne boo waxee nit ñi lay lay def jamono bi nekk mooy mag ñi lii lañ wax mag ñi ci lii lañ nekk. boo laajee mag ñi ñu ciy jublu mooy ñama jur wala ñu jur wala ñu demee noonu nga xam ne yàgguñu ñooñu duñ mag ñi mooy ñi nga xam ne ñoo doon jamono yi yonente ba sallallahu alayhi wa sallam ak saxaabaam. moo tax waxkat bu dafa wax ne humul kibaaru di wax saxaaba yi de humul kibaaru wa man min da nasha'u sigaaru maahum ilmi wa diini
ñooñe ñoo di mag ñi fi ñëw seen gannaaw nee na ñooñe ñooy gone ci xam-xam ñooy gone ci diine ci at itam di ay at ndax de ñooñu biñ fi nekkee yàggul kon mag ñi buñ koy waxati nañ seet li ñuy wax ñu ngi tuddee ay mag ay gone lañ ci diine dëgg la nag képp koo xam ne nekk nga ci biir diine xuus ci xàll yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ci woote def ci sa effort def ci sa kenn kàttan kooku am nga xaq ñi nga xam ne dañoo ñëw sa gannaaw ko nekk ci sunna ñu la ñaanal yërmande di basaare itam say wax la ca dëppoo ak sunna soo amee nag wax yoo xam ne dafa juyoo ak sunna ñu leeral ko nit ñi bañ xam ne jiw kët li muy baax baax juum na fii ndax ñu bañ ko rootal ndaxte loolu jël jëmmi doomu aadama te dana ñëw ci kanam topp ko ku dul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kooku bokkul ci ngëm doxeenu ahlu sunna wal jamaa léppam kon daal bokk na ci li leen di wutaleeg ñeneen ñu dul ñoom moo di ne manhajuhum huwa al qadim ñeneen ñu dul ñoom nag maanaam ñu sosu lañ waaye ñoom ñooy ñu fi yàgg ñu toog ci seeni mandarga moo di maa lam yuassilu usulan xakamu wa xaakamu xusumahum ilayha wa xakamu ala man xaalafaha biltafsiq waltakfir bal al-usul indahum kitabu allahi wa sunnatu rasulihi sallallahu alayhi wa sallam wa ma kaana alayhi ahlu jamaa tooguñu ba mu neex leen ñu tër seeni tëriin yoo xam ne dañ ko xalaat ci seeni xel mu doon ay tër yoo xam ne dañ ne tër bii nañ ko yor képp kon gis mu jaar ci rek ñu ne ci ahlu sunna la bokk ku juyoog moom ñu ne bokkul ci ahlu sunna déedéet ñoom jëfewuñ noonu seenu tër dañoo tër ko mooy alquran ak sunna borom bi tabaraka wa taala moo leen tëral yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dikk leeral ko ñu jël loola mu di seenu tër boo xam ne moom la ñuy ca la ñuy dund ca la ñuy attee nit it ne ci sunna la bokk wala bokku ci kon tëruñu seen tëri bopp yoo xam ne ca la moom la ñuy yor kon daal la borom bi tabaraka wa taala yónnee woon ab yonentam mu yor ko andi ko fi loola mooy seen asl kooku mooy seen qaayida mooy seen règle mooy seen loi ba nga xam ne moom ca la ñuy doxe ñuy atte it ca lañ koy atte woo tomb ñeenteel bi moo di ahlu sunnati wal jamaa yatrukuuna aqwaal annaasi laha yatrukuuna aqwaal annaasi laha wa ahlu lbidaci yatrukuunaha li aqwaal annaas ahlu sunna wal jamaa waxi ku mën a téye ku mën a doon su sunna dikkee dañuy bàyyi waxi doomu aadama jooju dellu ci sunna su juyoog moom te li wax bu baax ñoom seenu doxin mooy nan mooy sunnaa leen itteel ci li ñuy téye luñ fonk luñ bëgg-bëgg ay waxam buñ xoolee gisi waxam mu juyoog sunna dañuy bàyyi waxi kooka dellu ci sunna waaye nag ña nga xam ne ñoo nekk ci bidaa bi ñoom danañ bàyyi sunna ngir waxi nit danañ bàyyi sunna ngir waxi doomu aadama kon kooku ci li leen wutale ak ahlu sunna ci la bokk kon wax bi leen gënal xàll wi leen gënal ñu di ci jaar mooy waxi borom tabaraka wa taala ak waxi yonentam alquran ak sunna waa yépp wax ju mën a doon luñ fonk boroom ak luñ ko bëgg su waxam jooyoo ak waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala mu jooyoo ak alquran jooja wax dañ koy defal borom duñ ko jëfe moo di ne ahlu sunnati wal jamaa yad'uuna inda at-tanaazu'i ila at-tahaakumi ilayha duna aaraa ar-rijaali wa uquuliha wa ahlu al-bid'a yad'uuna ila at-tahaakumi ila aaraa'i ar-rijaali wa ma'quulaatiha ahlu sunna su fekkee dox nañ ba juumoo am werante am kii ne nii la ci diine ñoom fan dañ laan la kaay nu seeti ba xam loolu yi nu juyoo lan la ci alquran ak sunna wax waaye duñ ne la kaay nu dem seet ba xam li ci diw wax koo xam ne bokkul ak yàlla bokkul ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la gën a rëy fa ñoom mooy la diw wax waaye du la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam
bu ñu ñëwee woon ci masala nga ne ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nangam man waaye diw sàngam nee na nangam te loolu xam ngeen ci diine la moo taxoon Abdullah ibnu Abbas doon wax lenn ci saxaaba yi naan leen maa ngi ragal ne bu ngeen wa tuut ay doj mën naa wàcc ci asamaan wala ci seen kaw man yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ngeen naan wa Abubakar nee na kon loolu lu rëy la kon Abubakar ak Omar mooy kan ñooy kan ci diine ñooy ñaar nga xam ne ñoo jëkk a toog fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam toogoon kon ñooñu duñ ñu ndaw ñooñu amuñu moroom gannaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ku dul ñoom ñoo la féete kaw kon su fekkee déggiinu saxaaba yi moo di su fekkee ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nangam gisatul ne Abubakar nee na wala Omar nee na kon loola moom moo di ahlu sunna wal jamaa loolu mooy seen doxalin mooy li ñuy wax naan ida jaa nahrullahi batala nahru maqil loolu arab yi ñoo koy lépp wax ne dexug yàlla bu dikkee dexug maqil jóg fa dañuy wax ne dafa amoon waa joo xam ne ku ñu wax maqil yàlla dogal mu am ab déegam boo xam ne da koo defar nit ñi ñàkk ndox sonal leen lool saa buñ dikkee ngir ñu mën a naan sax sart yu teeng a teeng la leen di jox yoo xam ne moom la ñuy def ñii dañ koy liggéeyal door a naan ñi defal ko li door a naan ñu fay ko sart yu méttee métti ba am nag mu xëy rek taw boo xam ne dëkk bi yépp dafa taa boo xëy sa kër da ngay daal di tànq rek def sa mbaat kooka daal di ne ida jaa nahrullahi batala nahru maqil su dox yàlla dikkee nee na defuk maqil day daal di effacé ko day yàq kon suñ naan diw nee naag wax yi du rafet na bañ ne wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam agsi na bu boobaa waxi ku dul wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day effacé wu ahlu sunna noonu lañ déggee noonu mooy seenu doxin bi nga xam ne moom lañ jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu jaar ca saxaaba ya ba ca suñ jonni tey kon ñoom su juyoo amee la leen di atte moo di alquran ak sunna fa lañ lay woo waaye duñ la woo ca waxi doomu aadama ya keneen ku dul ñoom nag mën nañ kon su juyoo amee la leen di atte moo di alquran ak sunna fa lañ lay woo waaye duñ la woo ca waxi doomu aadama ya keneen ku dul ñoom nag mën nañ la woo ci waxi ku nekk ne la moo mën a jubbanti suñu diggante wala moo mën a doxal suñu diggante waaye alquran ak sunna moom mooy li nga xam ne moo digalul borom subhanahu wa taala fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila allahi wal yawmil akhir bu fekkee ne ngeen ci dara yàlla ñu ko delloo ci alquran delloo ko ci ab yonentam su fekkee ne jóge na fa ngeen delloo ko ci sunnaam moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam juróom tomb bi moo di ahlu sunnati wal jamaa la maxsuuma indahum illa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ahlu sunna wal jamaa amut fa ñoom jenn doomu aadama joo xam ne mucc ci njuumte ak ci bakkaar budul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam keneen ku mën a doon imaam boo mën a doon loo màgg-màgg ak loo baax ñu koy daraja kawe fa yàlla ak fa nit ña du tee doomu aadama yi dañuy jàpp ne mën ngaa dem ba nga juum ci mbir su ko defee nag soo juumee ci mbir njuumte loolee du la dal di génn sunna su fekkee ne ku farlu la kuñ xam ne ay usulam yépp ci sunna la ko teg njuumte du tax mu daal di génn sunna waaye su juumee nag ñu leeralal ko ne ku kat sa wax ji wala sa jëf ji juyoon ak sunna ci dund sunna di leer nañ ñi mu bañ muur ca lam wax loolu day daal di génn ab jéego bu mag a mag daf ko koy daal di génn ci sunna donte jàpp na ci sunna ci yeneen tomb yi ca def itam kon képp mën a doon ku dul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam say wax dañuy jàpp ne njuumte mën na caa am jub mën na caa am waaye nag njuumte la mën naa néew ba tax sa li ñu tudde imaam muy sa kawe ci diine sa njiite ci diine loola moo la koy may ndax njuumte yu néew waaye nag sori diine mi ngi aji ci njuumte yu bari ay njuumte yu bari ci biir sunna ba nit ki di génn sunna nag rek moo tax Imaam Maalik di wax ne kenn ku mën a doon danañ jël ci say wax di ca bàyyi
ba mu des mu ne ki tëdd fi béréb bii mu jubli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kum mën a doon nee na danañ jël ci say wax di la delloo maanaam da nga wax lu jub ñu jël da nga wax lu juyoog alquran sunna ñu delloo la ko mu ne ba mu des kii mu di yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kooku mooy loo foo xam ne lu mu wax wala mu jëfe ko wax yu la bu jóge ci sunu borom tabaraka wa taala day dëppoo ak alquran day doon loo xam ne lu koy leeral la di doon loo xam ne diine lay doon loolu mooy lislaam juróom-ñaareel be moo di ni ijmaau salaf salih indahum xujjatun sharciyatun mulzimatun liman baadahum su salafu salih dafee ijmaa saxaaba yi ak taabi'un yi su fekkee ne ijmaa am na ci seen biir ijmaa boobu kooku xujja la maanaam aw lay la ci diine boo waree sa jël jëfe ko lay doon ndax saa buñ defee ijmaa mu daje ci dara nga xam kenn gisul beneen xalaat bu dul biñ gis ñoom ñëpp kooku dañuy xam ne diine la yoo xam ne ju sax la ju jóge ci suñu borom tabaraka wa taala maanaam du am mënuñoo ijmaa mukk ci loo xam ne day wuute ak la suñu borom tabaraka wa taala bëgg ci diine ji loolu buñ ca doon joxe misaal dañ ci joxe misaal bu mel ne jamul mushaf maanaam dajale mushafu alquran ijmaa la ci saxaaba yi ñoom ñëpp ñu àndandoo lenqente di waxante di gëstunte ba ñoom ñëpp ñu àndandoo dëppoo ci ne alquran ji fees ko war a dajale gannaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu dajale ko kon kooku xujja shar'iyya la mulzima maanaam layu diine la boo xam ne day mat a topp day war a topp ndax seen ijmaa ci boppam maasum la ahlu sunna wal jamaa dañoo fas ne ijmaa saxaaba maasum la maanaam ci suñu borom tabaraka wa taala rek lay jóge maanaam moo leen di giide ñu dëppoo ci dara ndax la ñuy dëppoo lu mën a doon day doon lu dëppoo ak bëgg-bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wala mu am aslu ci sunna soo xam ne ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lay jóge juróom ba moo di ann ahlu sunnati yaariduuna aqwal annaasi alayha fama waafaqaha qabiluuhu wa ma xaalafaha taraxuuh fala yuqimuuna qawlan wala yaqbaluuna ijtihaadan illa bacda cardihi ala alkitaabi walsunnati walijmac ahlu sunna wax julee dikkal jum mën a doon ci diin ngir ñu mën a jëfe xam ne bokk na ci wala bokk ca faaw ñu gaaral ko ci alquran ak sunna loolu moo tax boo waxee yow da ngaa andi dalil soo waxee dara ci diine ne nangam ci diine la bokk dañ lay laaj ne la loolu fu mu fa toll ndax alquran la wala sunna la soo ko amee kon loolu ñu jëfe ko soo ko amul nag ñu xam ne kon loolu bokk ci moo tax dañuy wax ne ahlu sunna wal jamaa bépp wax boo xam ne dikkal na leen ci waxi nit dañ koy gaaral ci alquran ak sunna ak ijmaa saxaaba su fekkee dëppoon ak loolu ñu jël su fekkee dëppwul ak loolu ñu daal koy sànni su dëppwul ak moom rek ñu daal koy sànni ñu ne nag ña nga xam ne ñooy waa bidaa ñoom dañuy jël sunna gaaral ko ci waxi ñañ fonk ba xam dëppoo ak moom am déet su dëppoo ak moom ñu jël sunna su dëppoowut ak moom ñu bàyyi sunna kon kooku day tàqale diggante ahlu sunna ak keneen ku dul ñoom ahlu sunna dañuy jël waxi doomu aadama yi gaaral ko ci sunna ba xam wax ji dëppoo ak sunna am déet ñeneen ña nag dañuy jël sunna ci boppam di ko gaaral ci waxi nit ñi kon ñooña dañuy fas dara ba àggal jóg nag di gëstu ji luñ ko dëgërale sooy jóg di ko gëstu ji nag léeg-léeg nga dem gëstu dajeeg sunna soo xam ne day dajji la nga façon soo ko dañ koy daal di teppale di seet ba ba ñu gis su dëppoo moom suñ ko gisul nag bàyyi te tey woon kon loolu ak wuutale bu rëy la différence bu rëy la diggante ahlu sunna ak ñeneen ñu dul ñoom juróom-ñeenteelu tomb adamul ibtidaa wal ixtilaaf ñàkk indi bidaa ci diine bidaa boo xam ne day tàqale xeet wi ci diine boobu ci tàqale sunna ak ñeneen ñu dul ñoom ci la bokk ndax fondement bi nga xam ne ci la seenu tàqaloog ñeneen tegu moo di ñoom dañoo gëm ne lu dul alquran du sunna loolu bokkul ci diine ñeneen ña dul ñoom nag dañoo jàpp ne dara lu bokkul ci alquran ak sunna du ijmaaw saxaaba loolu tam mën naa bokk ci diine kon kooku ak wuutale bu rëy la wuutale bu toll ne diggante kuy jaamu yàlla teg ko ci waxyu ak ku toll ne kuy jaamu yàlla wuutale moo dox loolu moo tax foofu war na xammee ne bu
wutale liñ ci jublu mooy ci li ñu tuddee al usul wàllu diggante rafet lu laatoo saalaat nit ki ci sunna ak bidaa ci bunt yi toll noonu foofu la ñuy waxee waaye nag bu dee wutale fiq la moom loolu doonut loo xam ne day sos ay kuréel ci biir diine yoo xam ne dañu wax ne yan kuréel yee yu alku la yi ca des yu gindiku la ndax ci jamono saxaaba yi doon nañu wuute ci lenn ci ay masalay fiq ñu jëfiin te loolu taxul kenn ci ñoom doon waa bidaa wala kenn àtte ci sa morom ci ak jeng mu nga di ko àtte ne dugg na ci kéefër wala lenn moo tax ci xadiisu al iftiraq mooy xadiisu bi nga xam ne mooy wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ci lay nettalee ne xeet wi danañ sàqaliko juróom-ñaar fukki kuréel yooyu jubluwuñ ci ngiri fiq yi ndax am na benn riwaaya boo xam ne ci xadiisu Muawiya dafa wax ne wa sataftariqu hadihi al umma ala 73 firqatan fi l ahwa ala 73 firqatan fi l ahwa kooku di xadis boo xam ne xadis bu wér la ne danañu tàqalikoo ñoom xeet wi juróom-ñaar fukki kuréel ñett ci wàllu bidaa al ahwa mooy bidaa kon kooku waxul tàqalikoo gi nga xam ne moo dox ci diggante ngëri fiq yi loolu taxul ñuy wax ndax saxaaba yi juyoo nañ ci lu aju ci wàllu fiq fukkeelu tomb ba moo di ne bokk na ci li leen di tàqale ñu dul ñoom annahum almushtagiluuna bi sunnati ilman wa amala ñoom ñooy ñi nga xam ne ñooy ittewoo sunna ñoom ci seen jëmmi bopp di ko di ko jëfe loolu nag tàqale bu am solo la ci seen diggante ak ku dul ñoom al imam ibnu al qayim day wax ci benn téeréem bu am qiima mu ne firqatu ashaabi alxadis ra'aynaahum laha atlab wa fiha arghab wa laha ajmac wa li ashaabiha atbac buñ xoolee ñii dañuy gis ne waa xadis di ahlu sunna nee na ñooñu ku dul ñoom ñoo la dàq sàkku xam-xamu xadis ku dul ñoom ñoo la ëpp xemmemteef ci xadis ku dul ñoom ñoo la dàq dajale xadis ku dul ñoom ñoo la dàq topp asxaabul xadis mu te kat xam nañ ne kuréel benn bu nekk am na lu lay tàqaleeg beneen bu dul yow ndax yi rek nee na suñ xoolee dañuy gis ne kenn ku ne la ngay liggéeyee am na mandarga buy tegtale ne yow ca ñooña nga bokk am na mandarga buy tegtale ne ca ñooña nga bokk mu ne su fekkoon ne dafa yore mandargay ñeneen di xëy def seen i jëf ba noppi nag ne ci ñeneen laa bokk nee na loolu kenn du ko gëm mu jàpp mu ne su fekkoon ne danoo gis jenn waay dafa xëy di ci gëm fiise yu bare ah boo ko xoolee rek nee na da ngay daal di xam ne kii wala nga gis koo xam ne boo xoolee teg ay balance am nit ñi taxaw wër ko nee na boo xoolee da ngay xam ne kii jaaykatu tàndarma la wala mu ubbi bitigam nga xool ci parfum yi tege da ngay daal di xool ni waay mu ne bu fekkoon ne da ngaa xool gis mu dend ak ay uppukaayam yor ab martoom boo ubbee xool ko da ngay daal di xam ne kii ab tëgg la mu ne total benn borom métier bu nekk am nay mandarga yoo xam ne su la ne wut ci nangam laa bokkit da nga daal di xam ne kon kooku ci ñooñu la bokk mu ne ko woon gis ku yor ay yoo xam ne ministre yee koy yor nga ne ko mu ne la ah man de tailleur la ñëw ñu wax mu ne tailleur la continuer yor lam yor ko nee na kon képp ku fa taxaw day wax ne kii waxul dëgg képp ku ko gis nee na danaan kii waxul dëgg nee na wala mu xëy gàddu ay mbuusam def ci ay parfum di jaay ñu ne ko yow looy liggéey mu ne leen damay jaay yéere nee na ko déedéet kooku nee na kenn du ko gëm nee na wala kat jaaykatu yéere boo xam ne daf ne la li may jaay parfum la nee na loolu kenn du ko gëm mu ne nag rax ko dolli du ci ay mandarga yooyu rek ñi leen di xam ne ñoom liggéeykat yooyu kat yëmu ca waaye nee na kenn fu nekk la ngay liggéeyee
ña nga bokkal liggéey booba ñooña ngay jaxasool ñoom ngay waxtaanal itam te ñoom itam ngay bëgg jëriñoo lu lay dolli jëmale la kanam yooyu ci yële lay feeñal ci la bokk. mu ne kon su fekkee xam nañ lii ci suñuy xel bu baax a baax buñ deltee xool danañ gis ne ñin gis njàngum xadis jaral leen ñu génn ci seen i néeg di dem di ko fàggu ji fu ñu toll yor seen i xalim ak seen i kayit di bind bu dee ci suñu jamono ji yor seen i cassette di ko enregistré di taxaw di ko déglu di dugg ak génn di bokk ak di toog ak ñiy yëngu ci xadis muy sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon ñooñu loolu mandarga la loo xam ne daf lay tegtal ne ñii ñooy ahlul xadis. kon su fekkoon ne am na ñeneeni kuréel yoo xam ne dañoo jóg leneen itteel leen ñu nekk ca loolu di ci kër këri suba ngoon di ko dajale bu dee li ñuy enregistré ñu koy enregistré di ko déglu di ko jëfe suñu leen laajee ñu ne noonu ci ahlu sunna lan bokk nee na ñooñu comme ni nga xamee ne jaay ko tuuti bi la ne tàndarma laay jaay doo ko gëm nee na ñooñu waroo gëm lañ la wax. kon lii nee na ci lii gën a tàqale diggante ahlul xadis ak ñeneen ñu dul ñoom la nee na mandarga mu fës la mu leer naññ comme ni ko Ibnu Qayyim waxe daf ne wajadna ahlal ahwaai bi maxzilin an dalik fa hadihi alaamatun zahiratun wa dalilun waadix yashhadu li ahli sunna bi istixqaaqiha wa ala ahli albidac wal ahwa bi annahum laysu min ahliha nee na kii day mandarga mu fës la mu leer naññ la moo xam ne daf lay wan ne ahlu sunna ñii ñoom ñooy waa sunna ndax ñoo koy liggéeyee ñoo ca nekk ñoo koy jëfe ñoo ko gëm boo leen indilee leneen lu dul moom ñu delloo la kon ñooñu sunna mu ne noonu mu doone mandarga lool nag noonu la nekk mandarga ci itam ne ahlul bidaa ñooñu bokkuñu ci sunna ñooñu sunna ndax sonnewuñ jëfewuñ ko léeg-léeg ñu delloo la ko ngir ne ko sàngam àndu ci wala du sàngam nangam la ko gis kon kooku mandarga la bu wér boo xam ne daf lay tàqaleel di la won ñan ñooy ahlu sunna wal jamaa fukkeelu tomb baag benn moo ahlu sunna laa yantamuuna li shaxsin baaligan ma balag yajcaluunahu qudwatahum fi kulli shay illa rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ahlu sunna wal jamaa duñ jël jëm ak li jëmm ja màgg-màgg def ko muy seen royuwaay ci lépp dul yonente bi nañ ko dul yonente bi rek mën ngaa jëriñu ci moom mën na laa jot li la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon nga jëriñu mën naa laa raw ci loolu nga fonk ko teg ko palaasu fonkeel ngir sa fonk sunna ngir sa fokk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo koy waral waaye fekk na du caagi ne da nga koo def sa royukaay ci lépp de bis bu juweelee jaaware wala mu bañ a jëfe sunna bu boobaa daal di ak boo ak moom su fekkee foofa laa biire mu del si waat moo tax Abdullah ibn Abbas radiallahu anhuma mu ne benn bis Muawiya anta ala millati Ali xanaa yow da ngaa bokk ci ñi topp Ali ibn Abi Talib nee na Muawiya wax Abdullah ibn Abbas qultu laa wala ala millati Usman ana ala millati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam man bu fekkee ne Ali daa amul ngir nekkuma ca moom a ngir bu ko Usman amee it nekkuma ci man ngir laa nekk maa ngi ci yoonu yonente fu kay ba am anna walaahum lil xaqi waxda seen péete dëgg la ànd fu dëgg nekk foofa lañ nekk loolu tax jëmm ju ne moo xam kenn la wala am mbooloo la wala kuréel wala jamaa ñoom suñ koy xool xoolin woowu lañ koy xool ci dëgg la nekk wala nekkul ci dëgg duñ xool ab xool wala ab kuréel ci kaw benn xeetu fanatisme boo xam ne ci ak caddo lañ koy teg